di jiital ay cant ak i ngërëm ci bis bu màgg bi nga xam ni mooy màggalu jumaadal ula ñu ciy fàttaliku gane àddina Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Sëriñ Bara nekkoon kenn ci njabootu sëriñ bi nga xam ni mooy ñetteelu doomu Cheikhul Khadim mook Cheikh Moustapha Al Karim premier xalif bi ñoo bokk waajuru góor ak bu jigéen, nekkoon boroomu jagle ku yàlla duy ba mu fees te jaarale ko sëriñ bi. wax naa fii keroog ni moom day ñëwul kenn ci sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax ni ko yàlla def ak li yàlla def ci moom, waaye lépp mu tegal ko ci xam-xam daan dund sunna ak taalibe. nekkoon koo xam ni bi mu ganee àddina ñi jaayantoon ak sëriñ bi fii ci Mbàkke Kajoor ginnaaw Momar Anta Sali ba sëriñ bi ñibbitu daaru Mbàkke Bawal ba sañc Daaru Salaam sañc Tuubaa. keroog bi mu ganee àddina da leen a wax ni li ngeen doon wut ci seen borom yëpp gan gi ñëw indi na leen kon ñëw leen ngeen yeeweel. loolu day wone Cheikh Mouhamadou Lamine Bara cër bi mu am ci suñu borom ak li yàlla def ci moom. kon bisu ndimbal la, bisu tawfeex la, bisu faj aajo la. bu sëriñ Bara tollee noonu ci Cheikhul Khadim toll ko ci lislaam bi, dëkk bi ñu koy defee di Mbàkke Kajoor nga xam ni mën naa wax ni moo nekkoon palais de justice bu royaume de Kajoor, ndax Momar Anta Sali mi ko sanc ci atum 1880 sëriñ daara la woon bu daan jàngale, nekkoon boroom xam-xam bu gën a mag ci jamonoom ci jamono jooju. waaye mu nekkoon xaad yi daan juge la woon boo xam ni ku daan àtt ci ak màndu te ragaloon yàlla suñu borom. wax naa fii keroog ni daara ji mu yoroon bari na lool ay mag yu fi jaar, ku mel ni Tafsir maam Iliman Sakho, ku mel ni sëñ Amadou Cissé Pire, ku mel ni sëñ Amadou Siti Jaamal ak ñeneen ak ñeneen. kon loolu waroon na dayo Mbàkke Kajoor nga xam ni ku tedd ki lim saafoonte ak Seydina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam bari na, waaye buñ déggee ay waxam dafa mel ni mushaafaha maanaam jàkkaarloo nit ki mu jëflante ak yow dafa mel ni fii la ko sëriñ bi jëkk a def ak Seydina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam. ndax fii la génne ni man de yonente bi alayhi salaam feeñu na ma saafoonte ak man ni mën naa ànd ak yéen ci yoon wa mu ànd woon ak saxaaba ya mooy yoonu jaayante. kon Mbàkke Kajoor boobu fi la ñuy defee màggal gi nga xam ne Momar Anta Sali bi mu fi nekkee 1880 82 83 yàlla doon mu génn àddina. sëriñ bi doon na ko ci daara ji di jàngale na mu doon jàngalee, nekk fekk rakkam maam Thierno Ibra Faati ak ñi mbokkal maam Mor Anta Sali ñëpp. waaye bi mu demee ba jot ndigal ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam bàyyi koo fi ñibbi Mbàkke Bawal te Momar Anta Sali dénkoon ko ni ko daara ji bëgg ko mu fay bëgg naa bu dund. mu dem jël Cheikh Ibrahima bi nga xam ni rakk la ci Maam Mor Anta Sali andi ko fii mu yor daara ji ak njabootam yi fii ba tey daara jooju mi ngi dund. sëriñ bi dellu Mbàkke Bawal bàyyi fi maam Thierno Ibra Faati akum njabootam ba 1912 mu jox maam Thierno ndigal mu dem sanc Daaru Muxti. maam Thierno tam sanc ko bàyyi fi ak njabootam maam Cheikh Awa Balla mu des fa maam Amar Fall Mbàkke. bi sëriñ bi gisee ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara war na koo yóbbu fenn mu am dëkk sanc ko ni mu ko defale ñëpp, mu yóbbu ko kër nijaayam Sànnoosi, waaye foofa di suuf su xat nga xam ne neexut a liggéeyee. mu xool ni li muy taamu am na fii ci Mbàkke Kajoor, mooy fekkee ay bokk yoo xam ne bokk yu juboo lañu, bokk yoo xam ne ay taalibe lañu. mu xool maam Amar Fall Mbàkke xam ni su fi indee sëñ Bara dina mën a nekk ak dina mën a jëflante ak moom. mu jox ko ndigal jaarale ko ci borom daaru mu ñëw fii 1913 moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sanc fii ànd ak maam Amar Fall Mbàkke nekk fi nekkin wu rafet. ba ñu bëri dañ daan wax maam Amar Fall ni ko ki ñu la indil day
di nga amee jafe-jafe ndax ku naqaree nekkal la waaye mu ni man de mën na maa nekk ak moom ndax du ma xëccoog moom dara te lu mu bëgg ma defal ko nekkin wu rafet woowu la nekke woon ak moom ba sëñ Bara keroog bi këram àggee daf ni sama kër a àgg rek may dem waaye mosuma fee am lu ma naqari ma suma ko fee wax nekkin wu rafet woowu nag amoon ci diggante ko di dox jaar ci sëñ Modou Bara jaar ci sëñ Abdou Aziz Bara bi nga xam ni moo féete woon fii ci dëkk bi di ko rafetal ba bi muy def lotissement mel ni penc la bëggoon mu nekk ko xam ne bokk genn la bëgg-bëgg genn la waaye jamono dafa am lu muy doxe moo tax mu defar penc bi nii daal di koy defar juma moom sëñ Abdou Aziz Bara bi muy defar juma ji defar na ko ba ñu war koo kule mu toj ko ci jamono joo xam ne jamono ju metti la fii amul woon ab tali benn oto mun foon agsi dañ daan wàccee matériel fee ci Daaru Manaan di ko doon ci ay seret ak di ko yanu di ko indi defar jumaa ji bi mu ko tojee defaraat ko bor koo ubbi bi mu ko waxee sëñ Abdou Lahad lan la wax kañ la ko tàmbali ba koy ubbi kenn yëgu ko loolu yàlla rek tax mu ko doon def kan moom jumaa ji wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan bi mu fi indi courant bi moom Cheikh Abdou Aziz Bara la sëriñ bi bëggoon Mamadou Anta Sali bëggoon ko ci dëkkam bu sell bii bëgg mu mel ni dëkk yëpp bëgg mu mel ni Madinatul Munawwara moo tax courant bi ñëw courant kat moo ko moom population moo ko moom bi mu fi bàyyi ko Cheikh Sidi Makhtar ñëw bi mu ñëwee daf maa woo benn bis 2004 ni ma Cheikh dey tali bii ma tàmbali woon te ñu bàyyi ko ginnaaw yow laa sësale ci man kenn du ko sosal dama fee denc loo xam ni 700 millions tuutee ko manqué ma bëgg su màggalu Tuubaa gi weesoo nga xool benn entrepreneur ñu defar ko goudron yi man ke su ma amee ndigal de xam naa daa ci mën a taxaw bañ defar ko mu ma ana ndigal lan la man ko soo bindee lettre rek wax ko président ni ko mën nga ko jox ma tampatoo ko dinaa ci def ay jéego ma daal di bind lettre ay entêté maa ko yore ñëw jox ko mu signé ko ma dem jox ko président Wade man ni ko xam naa da koo yëgul rek jàpp ne defar nañ ko ba noppi ginnaaw commencé woon nañ ko xëy na jamono jee am na muy demee ma jaar fa ma war a jaar ñu indi matériel bi commencé koo defar goudron kat moo ko moom population ñoo ko moom bi mu jógee Daaru Marnaan mënoon naa jawal ci kër Cheikh Sidi Makhtar wala kër gu mag gi dafa jaar teggi ci penc mi la jaar Daaru Mbàkke gu mag wuti yoonu Ngémbal kat moom loolu ñu jógee ci def fii ab commune keroog bi ñu koy def ma ànd ak yàlla ndem sa yàlla moo di jeng mu ñëw sama néeg ak gouverneur El Hadji Diallo ñu taxaw ci ba mu am commune kat moo ko moom ñu jógee ci centre de santé pour kan la case de tout petit pour kan la école pour kan la brigade gendarmerie pour kan la loolu nga xam ne nag ñi fi nekk doon Cheikh Mouhamadou Bara doon ko dox ngir dëkk bi gi askan wi sëñ Moustapha bii foofu la teg tànkam fas yéene lépp lu fi mën a yokku fi ngir population bi ñoom mosuñoo laajal seen bopp dara lu jëm si ci ñoom mosuñoo laaj seen njabootu bopp dara lépp lu ñu mës a laaj pour population bi kon nag sëñ Moustapha foofu la nekk moo tax keroog ma leeral préfet bi nga jotee message ci sous-préfet bu ñu wooñu sëñ Moustapha ni ma demal ci moom ndax am na yéen a joo xam ni njiitul léeru yéene na ko ci dëkk bi ne yëpp ma ñëw waxtaan ak moom ñu waxtaan lañu waxtaan loola rek mooy lii te mooy wéy ba faaw kon monsieur le préfet ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay sant yaag chef de service yi nga xam ni mën naa wax ne fanweeri at lu ko ëpp ñi nga ànd màggal gi ñu teg ko ci samay loxo ma koy ànd ak sama mag yu baax yi wante lépp loo xam ni manu na defal ngeen ñu ko kon ñu ngi leen sant di leen gërëm di la sant sa santu bopp ndax yaa ngi conseil mënoon ngaa yebal sa adjoint mu ñëw ànd ak sous-préfet ñu def liggéey waaye sa yéene ak sa taxawaay ak gëdd gi nga xam gëdd ak Mbàkke Kajoor xam Cheikh Mouhamadou Bara xam bis bi ni mu toll moo tax nga dagg loolee ñëw ànd ko ak ñun kon sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm ñun bi ñu xamante yàgg na boobu yaa ngi ministre de formation professionnelle mooy ñëw di la fa fekk ñuy am yu ñuy jëflante nga nekk nit ku jub nit ku dëggu nit ku maandu loolu lañ xam ci yow kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant sous-préfet chef de service bi ma ko waxee di yóbbante can ci gouverneur
moom gis nañ taxawaayam ak matam ak ni mu jëlee yëf yi ci ay loxo di sant premier ministre di sant président sëriñ bi di leen ñaanal yéen a ji nga xam dañ koo am ci réew mi yaakaar ji nga xam dañ koo am ci ñoom suñ borom dimbali leen bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba yëpp ak léegi sëñ Bara wax na ko dëkk bi dafa bëri ñax te olof dafa wax ni ndimbal na ca fekk loxol borom ma war a bërk dem ci altine ji làmp ñëw ni ma dañoo bëggoon wax xale dëkk yi ñu génn altine bu nekk ñu commencé bay di defar ba penc bi bay nañ ko ba mu jeex ak yeneen kon ñu bëgg altine bu su dellusee ñëpp génn ñu def waat ko noonu ba nga la set di jot la set nag su accès nga xam ni ñëpp ñëw nañ Mor An Gueye yow itam nga jëlaat solaat sa dàll lax takkaat sa laxasaay ndax kenn jiituloo loolu setatalu Mbàkke Kajoor na nga ko daan defee nag takkaatal sa digg sol sa dàll ndax sëñ Bara kenn la tudd fi jóg ngeen def ko ni nga ko daan defee ñu ngi sant bu baax presse bi muy télévision yi muy rajo yi muy site internet yi muy voilà lu mu tudd journaux yi yéen ñëpp di leen sant leen gërëm ndax maa ngi saa su tàmbalee di ngeen ko ànd ak ñun ba mu jeex te nii rek la kon préfet maa ngi tënk kàddu yi foofu ndax léegi waxtu bi jot di wax rek ni alhamdulilah rabbil alamin suñu xanaa rassuré rek gendarmerie nationale ndax li ñu wax yëpp dégg nañ ko incha allah yéen ñi fi liggéey si yëpp dañuy def suñu kéemtulaay kàttan ba ku fi ñëw danañ wutal ay dal yoo xam ne di nga ko mën a dal la ñuy jëfandikoo itam danañ fexe ba lépp mat incha allah dama bëgg rek ñuy coordonné képp kuy ñëw soo accès ñu xam ni accès nga loxo yi la war a teg ñu teg la ca loxo yooyu dafa mel ni toilette mobile yi parfois dañuy ñëw rek sotti ko ci buntu kër bi daal di dem ndax su ma yëgee oto bi moom day ñëw fenn fi ko war a yóbbu mu teg ko fa soog a dem ndax dafa xaw a diis dañu mujj jël oto maire di ko ci séddale te loolu su ma ko dee yëg rek dina lu mu tuddati ñaareel ba gendarmerie nationale li ñuy faral di wax rek mooy dëgg kenn du ci masla dëgg kenn du ci masla ñi nga xam ne dañuy liggéey si ñi nga xam ne dañuy màggal si yor ay oto transporteurs yi nañu sàmmoonteeg code de la route sàmmoonteeg seeni oto la ca war a nekk ci ay kayit bu dee carte grise bu dee visite technique ki koy dawal ab permis de conduire am assurance tey daw li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la code de la route digle soo gisee ku la arrêté bu dee eaux et forêts taxawal bu dee douane taxawal bu dee police taxawal bu dee gendarmerie taxawal te xam ne fañ taxaw suñu sécurité rek moo ñu fa bàyyi suñu njariñ rek moo leen fa bàyyi tey ñi masla ak ñoom wante sëriñ bi jox la oto nga sukkandiku ci sëriñ bi jëflanteeg ñoo xam ne rafetul ñu wax la nga wax sëñ bi sëñ bi dañ maa arrêté dañ maa jàpp ku ma ko mën a noo kooku moom mënu ma ci daal régler sa problème ak ñoom kon nañu leen bàyyi xel te xam ne naaj bi day tàng dañuy xëy suba 7 heures taxaw ci ba 14 heures naanuñu lekkuñu ñu su leen a relevé ñooñu fa ñu nekk nañ leen di bàyyi xel ci loolu di déglu seen ndigal te jàppale leen ci liggéey su ko defee itam ñu fexe ba deux roues yi xam nga Jakarta ñu interdit ko ci màggal bi ndax accident yi am yëpp ñi ci faatu daanaka ci lañ faatu Maodo Touba gi weesu boo xoolee accident yi bu dee 10 la 7 yëpp ay Jakarta maan ci lañ faatu kon loolu préfet ñu gën cee veiller su ko defee ñu doon ñu ay ordre de mission yoo xam ni préfet moo koy signé ngir kilifa yi seen oto yi ak yu mel noonu ñu mën leen koy jox ñu mën cee sukkandiku kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. le 7 bi passé la ñu def CLD bi tey ji ñu ngi tenir CDD bi loolu lépp jaglal ko waajal bés bu mag bés bu tedd comme ni nga ko waxee muy màggal bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Mbàkke Kajoor bés bi nag yaakaar naa service yi ñu waxoon yëpp ñëw nañu li ko dalee ci service yi yore kaaraange gi ñoom ñëpp jël nañ seeni engagement moo xam gendarmerie la moo xam sapeur pompier kenn ku ci nekk lu ko war ci couverture sécuritaire dinañ ko assurer barrières yi ñu wax danañ ko indi plan de circulation yi danañ ko établir accès yi nga xam ne yëpp mooy yoon yi nga xam ne yëpp ñoo jëm si ci Mbàkke Kajoor incha allah danañ ko sécuriser oto yi danañ mën a dugg si ci ndànk daw ci ndànk incha allah ba ni ñu egsi li ñu bëggoon daal mooy en tout cas benn jëye du am lu jëm ci wàllu accident loolu nag service sapeur pompier ak la gendarmerie danañ ci bàyyi seenu tànk en tout cas ba nga xam ne lépp luy sécurité ci yoon wi ci dem bi ak dëkk bi yëpp danañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye tamit sécurité au niveau ci dëkk bi ndaxte aussi
am na ñuy màggal mais am na ñoo xam ne ni leneen moo leen indi ñooña nag incha allah gendarmerie dana jël ay matuwaay ba dina jàkkaarloog ñoom ba danañ may ñi nga xam ne ñooy ñëw te jaamu yàlla rek indi leen incha allah ñu def ko ci seen teeyu bakkan. beneen poñ bi nga xam ne yëkkati nañ ko ci CDD bi mooy wàllu jëm ci wàllu wér-gu-yaram boobu aussi lépp luy médicament garab yi nga xam ne day faj ak poste médical avancé yi nga xam ne danañ ko samp mais aussi danañ mobiliser ambulance yi nga xam ne ñu ngi ci département bi ñu ngi sax ci région bi fu ñu nekk danañ leen mobiliser pour que ñu matale ngir bu ñu demee bay teewoo ko mën koo jëfandikoo ni nga xam ne noonu lañ ko soxla wax nañ aussi médecin chef de district lépp luy mobilisation personnel santé ñu matale ko donc loolu aussi médecin chef district bu Darou Mouhty dana ci bàyyi xel te dana ko def aussi na mu waree. yeneen poñ yi ci des lu mel ni élevage dana teew ndaxte umpale wun ne dañu toll ci jamono boo xam ne nit ñi am na feebar bu ñuy tudd des vallées fièvre de la vallée du Rift nga xam ne xëy na yàlla musal nañu département Kébémer ba amaguñu ci benn cas moo tax ñu war a renforcer suñu vigilance ak suñu prévention ba tax na ñuy ñaax ñi nga xam ne ñoo yoreeg jur ñu bàyyi ci xel ba jur gi ñuy jënd ñu mën ko saytu bu baax balaa ñu koy lewatal ngir sa feebar boobu ñu mën cee mucc. yeneen service yi nga xam ne aussi yëkkati nañ ñoom it joxe nañ seen engagement mooy eaux et forêt mi nga xam ne laaj nañ ko fukki permis yoo xam ne ni ñoom danañ ci bay seen waar ba permis yooyu mu teel a ñëw ba sëriñ bi teel cee jot ngir comité d'organisation bi def li nga xam ne loolu lañ war a def. sécurité alimentaire aussi bu Louga danañ ko jottali ko aussi mébétu comité d'organisation bi ak douane lépp luy yombalal ci yoon wi xéewal yi nga xam ne ñu koy jëfandikoo muy jaar ci yoon wi di ñëw incha allah douane danañ ko jot. yeneen service yi nga xam ne nag niveau national la ñu nekk lu mel ni DMTA ak DPC bu ministère de l'intérieur danañ leen saisir aussi ñoom it ba nan daan doxee ak daan ko taxawee ci màggal gi aussi ñu jëm ko jëfee ren tamit lu mel ni ay tente ay chaise ay bâche yooyu yëpp aussi danañ ko indi. hydraulique ndox mi lu am solo la waa SDR ak hydraulique bu régional tamit jël nañ seen i engagement ba approvisionnement bi dana doy sëkk ci wàllu ndox ay camion citerne dana ñëw assainissement ay toilettes mobiles xam ne dañ koy soxla ak i camion de vidange yooyu yëpp jël nañ engagement ne danañ ko indi lu toll ci 20 toilettes mobiles ak 5 camions de vidange danañ ko indi ngir rek lépp jëmale ko ci màggal bi. poñ yi nga xam ne moom lañ mujj nag moo soxal mairie bi ak conseil départemental sur ce point ñoom li leen daan war lépp ci wàllu produit bi nga xam ne moom la ñuy pomper dëkk bi ak aussi carburant bi loolu lépp danañ ko mobiliser teg ko ci loxol service yi nga xam ne ñoo ko yelloo ñu mën ko def balaa bés bi. ñuy fàttali rek ne bés bi nga xam ne jël nañ ko pour set setal bi 7 novembre le 7 novembre loolu ñu ngi ciy ñaax comité d'organisation bi ak surtout SONAGED ñoom danañ ko taxawee indi seeni matériel bi nga xam ne moom la ñuy mobiliser lu mel ni pelle tasseuse ak pelle mécanique yooyu yëpp danañ ñëw ànd ko comité d'organisation bi setal dëkk bi balaa service d'hygiène aussi mën a def liggéeyam ay fan balaa màggal di jeexale rek ci poñ boo xam ne ni am na solo lool ndaxte yaakaar naa ne heure bi daaw bi ñu fiy nekk am na góor gu mag bu baax boo xam ne ni ñun moom lañ doon àndal préfecture mu ne bu bokkoon ci ñun de El Hadji Jaaja Mbay yoon la ñu amaat ay ñaan yoo xam ne ni ci moom sëriñ bi xam naa danaa la jox kàddu gi pour ñu dolliwaat ko ñaan ndax daf fi bàyyi ko te it wax dëgg yàlla collaborateur bu jege la woon administration bokk nag ci kër gi di fi taalibe bu mag a mag bu ràññeeku kon kooku bu ñu dellusiwaatee ren yàlla dogal mu wuute ko mu wuy ji yoon lay sëñ bi ñu ñaanal ko ngir sa borom jëggal ko yërëm ko te sëdd ko ci ajana yi gën a kawe incha allah foofu yaakaar naa fa la ñuy yemale waxtaan wi di joxaat sëriñ bi mu ñaan yëkkati jataay bi ñu delluwaat ci yeneen yi ci jërëjëf